أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة متفق عليه. jëlee nañ ci Abi Hurayrata yàlla na ko yàlla gërëm muy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lawla an asuqa suma bañul woon a sonal ala ummati ci sama xeet la amatuhum dinaa leen digal bis siwaaki ñuy soccu inda kulli salaatin ci bépp julli. am ñu indi ne la amatuhum dinaa leen digal bis siwaaki ñuy soccu inda kulli wuduin ci bépp jàpp maanaam saay suñuy jàpp ñuy soccu. hadis bi liñ ci mën a déggee mooy ne soccu lu am njariñ la te itam lu baax la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ci ay ahadis yu bare ci njariñ yi soccu. njariñ yi am ci soccu nag bokk na ci day dëgëral siiñ te itam day neexal xetu gémmiñ. njariñ yi bari na lool masha Allah. am na beneen xadis bu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon boo xamante ni soxna Aïsa moo ko nettali mu ne qaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam as-siwaaku mutahhiratun lil fammi mardaatun lir rabbi rawaahu nisaa'i. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na soccu day laabal gémmiñ te itam dalay jegele sa boroom. mu mel ni soccu daal njariñ yu bare ngi ci. ñu gën koo farataal donte yonent bi farataalu ko ci ñun ngir bañ ñoo sonal mais ñun ñu jéem koo jéema farataal ci suñu bopp saay suñuy jàpp suñ ko mënee ñuy soccu wala saay suñuy dem bay waaja julli insha Allah. assalaamu alaykum wa rahmatullah.